أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يا أيها المسلمين والمسلمات نحييكم بتحية إسلامية ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw bi ñu sante yàlla subhanahu wa taala di julli di sëlmal ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi toog di teewlu émission bi nga xam ne moom la ñuy woowee Nuurul Huda di jéggalu bu baax a baax ci tardement bi doonul suñu coobare waaye tamit di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi di nuyu ñi nga xam ne tamit ñooy rafetlu émission bi di ko jaarale fu nekk di ma ko wax di leen xamal ne leen émission bi seen émission la ñu ciy jiital sama sët boobu nga xam ne mooy maane yal na yàlla dëgëral ko te màggal ko bu màggee yal na ko yàlla def jullit te yal na ko yàlla ubbil ay bunti wërsëgam du nuyu tamit ki nga xam ne moom mooy Awa Ba te ñu bokk dëkk te muy rafetlu torop émission bi du nuyu tamit Babacar Faye mi nga xam ne moom tamit moo jaar ci tenue bi nga xam ne moom laa sol tey mu nekk fële ci Sokabek ñu bokk dëkk muy nit ku baax yal na yàlla jàppale ko di nuyu Anta Kebe mi nga xam ne mooy sama adjoint di nuyu Ami Ndiaye mi nga xam ne sama mag la woote na fi bii passé di sant yàlla mi nga xam ne moo ñu mayaat kattan ba ñu mën a dellu si waat fii teew di àggale thème bi nga xam ne moom la ñu commencé woon ci semaine bi nga xam ne ci la ñu génn di sant yàlla bu baax nag di am tawfiix yéen ñi rafetlu émission bi ñëpp di ma ko wax maa ngi am contentement ci yéen ba pare maa ngi leen di sant di leen gërëm léegi dafa am benn thème boo xam ne moom la ñu commencé woon aljuma bi nga xam ne ci la ñu génn amoon na fuñ ko tàmbale woon ba am na fuñ ci yem mu mel ni doomu aadama bi dafa war a xaar li nga xam ne moo nekk bés bi nga xam ne moom la ko yàlla di junju ba pare bind ko ci alquran lu baree bari di ko fàttali loo boppam di ko fàttali li nga xam ne moo koy xaar kon yowmal xiyaam lañ doon waxtaane bii passé moom la ñu fas yéene àggale ndax dafa bari ay étapes yoo xam ne moom ngay jaar ba bésu taxawaay ba mën a ñëw ndax doomu aadama comme niñ ko waxe woon bii passé mooy doomu aadama bi bala ñu ne dee juddu day am ba pare donte dee lañu njëkk a bind ak dund mais nit ki dina juddu dina jàng raam dina màgg ba toll fa mu war a toll ñu war koo mën a jël loolu mooy dund àddina mu am beneen étape boo xam ne doomu aadama da ciy jaar mooy dund bi nga xam ne moom la ñuy dund barzak dund barzak boobu nag daanaka ci ay tànkam la ñu yemoon bii passé troisième étape bi nag mooy bésu dekki ba ñu war ñoo fay kon lii lépp dañ ko doon lay taayale li nga xam ne moom mooy waxtaan wi dëgg-dëgg ñëwagul waaye waxtaan bi dafa bari ay étapes yoo xam ne fa lay jaar ba li ñu soxla ci waxtaan wi ñëw ñu doog koo mën a àggale muy bés bi nga xam ne dafa bari ay tur ñii nee nañ jugement dernier ñii nee nañ yawmul xisaab ñii nee nañu yawmul qiyaam dafa bari ay tur te bari ay tur dafay tegtale am solo la ñuy tudd kon bu fekkee ne bés boobu noonu la amee solo dafa jaadu ñu koy waxtaane bu ko defee doomu aadama yi di ci bàyyi xel ndax toujours dañuy wax naan suñu borom nee na almawtu baabun nee na dee benn buntu la boo xam ne kullu naasi daaxiluhu amul benn doomu aadama boo xam ne du jaar ci buntu boobu ñuy wax dee kon dafay jaadu su fekkee ne doomu aadama bi mi ngi ci kaw suuf demagul fenn
ñu waxal ko lan moo nekk ci ginnaaw dee. loolu moo waral waxtaan wi ñëwoon nañu ci ba doomu aadama ñaari doomu aadama yi nga xam ne moom la ñu amoon, kenn ki daan def safaan, kenn ki ci des daan def ay jëf yu yiw. jëf bu yiw soo ko defee yow la ñuy fay lu yiw, jëfu safaan tamit su doomu aadama defee ko moom la ñuy fay safaan. moo tax dafa am ñaar yi nga xam ne moom mooy enveloppe yi ñuy jox doomu aadama, benn bi tiyaaba lañ koy woowee, benn bi bàkkaar lañ koy woowee. li lay jox tiyaaba mooy jëf yu, li lay jox bàkkaar mooy jëf yu yiwadi. di kon nañ ci ba ci ki nga xam ne moom génn na àdduna ak niñ ko doon waajaloon nañ ko ba gunge woon nañ ko ba ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk tëraloon nañ la ci pax mi nga xam ne ci nga war a am lu baax walla nga war fee am safaan. foofu lañ yemoon bi passé, heure bi jeex, kon dañuy tàmbalee waat foofu muy dund boobu nga xam ne mooy dund barzak ak ñetti fani barzak ak bés bi njëkk ci barzak. kon moom la ñuy waxtaane tey, mu laaj teewlu, laaj déglu bu baax a baax, laaj jiital sa xel, ndax barzak tamit dund la comme dund gi ngay dundee fii ci àddina, mais lu la fay fekk foofu ci barzak mooy sa ay jëf. xam nga barzak nag suñ ko waxee rek war a mën a wax dëj, ndax yow jour bi nga xam ne teg nañ la ci kuusu bàmmeel ba nga wax ak doomu aadama yi li nga war a wax ak ñoom mooy ngalawaay bu leen àdduna nax comme ni ma naxee tey. ki nga xam ne mooy def lu baax àdduna nax na ko, ki nga xam ne mooy def safaan tamit àdduna nax na ko. ndax fii loo fi mën di def ci lu baax ba bés jot ñu jëlee la fi yóbbu la feneen foo xam ne fii du àddina di la fay ay xéewal, lii sa kàddu mooy su ma yëgoon gën a def lu baax. su fekkee doomu aadama bi tamit jële nañ ko fii yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy barzak te mu doon def safaan, dafay rëccu lu mu doon defee loolu. kon ñépp la àdduna di nax, ndax ki fi baax dina ne su ma yëgoon gën a baax, ki fi bon it dina rëccu ne lan moo tax defuma woon lu baax. looloo tax ñu ne la ñoom ñépp la àdduna di nax. bi loolu amee nag doomu aadama bi tey dugal nañ ko ci bàmmeelam, mi ngi dund barzak. bu fekkee ne bés bu njëkk la walla muy guddi gu njëkk ci li nga xam ne doomu aadama mi ngi koy def ci bàmmeelam, dafay am gan yoo xam ne dañ koy gane. bii paase waxoon nañu kalaamu ahlul janna ak kalaamu ahlul naar. ahlu naar ñoom seen kàddu nee naa la mi ngi mel ni kàddu mbaam sëf. ba newoon naa la ne borom xam-xam yi nee na inna ankaral aswaatu la sawtul ximaar, li gën a yées ci baat yi mooy baatu mbaam. ŋaax googu nga xam ne mbaam mi ngi koy ŋaax, doomu aadama bi nga xam ne moom itam déggalul woon boroomam noonu lay ŋaaxe yowmal xiyaam. loolu mooy nekk seen kalaam, mooy seen wax. noonu la ñuy waxee comme ni mbaam yi di waxee fii, waa ahlu naar noonu la ñuy waxee. yeneen ci yàlla boole musal. bu loolu amee nga xam ne ki nga xam ne moom da doon def yiw, nee nañ ko irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wa daxuli jannati. génnal ci doomu aadama yi ak coono yi waaye nga dugg sa àjjanay boroom. kooku xéewal yam fay am da doon jox ñépp ñi nekk ci kaw suuf am loolu nga xam ne moom la ko yàlla jox ci ay xéewal.
waaye mal asaf moom moo liggéey loolu mais ña ca des ñoom liggéeyuñu woon loola. ba tax na doomu aadama war ngaa delloo si sa xel nga xalaat ne bés dina ñëw amul kenn kuy bokk ak yow li nga xam ne mooy say jëf, te jëf yooyu nga xam ne kenn du ko bokk ak yow ndax yow rek yaa ko jëf, dafa mel ni tiyaaba yi nga xam ne moom kenn mënu koo bokk ak yow ndax yow yaa ko jëf. amul doom, amul baay, amul keneen koo xam ne dina mën a julli ngeen partagé ko nga bokk kook moom mënul nekk. kenn ku nekk say julli dafa am carnet de note boo xam ne ci lañ koy enregistré, te la nga julli yow lañ koy bindal, la keneen julli keneen lañ koy bindal. bu fekkee ne danga koy xool ci misaal mooy doom ji nga jur, baay bi la jur wala ndey ji la jur, borom kër bi nga àndal, su ngeen bokkee toog ci ñam woo xam ne da ngeen koo togg ci kër, ngeen taaj ko kenn ku nekk di añ, kenn ku ci nekk la ngay tibb di sex loolu moo lay suur, ki ci des tamit li muy tibb di sex loolu moo koy suur. noonu la tiyaaba mel, safaan itam noonu la mel, mooy yow li ngay def yow lañ koy bindal, mais keneen ki tamit li muy def moom lañ koy bindal. bu ko defee yow fanaan nga sa bés bu njëkk ci li nga xam ne moom mooy bàmmeel ak xatam, bàmmeel ak lëndamaayam, bàmmeel ak wéetaayam, yow kese nga fanaan. ñi nga xam ne ñoom nga bàyyi ci kaw suuf, kenn ku ci nekk yaa ngi fanaan ci sa kaw lal, yaa ngi génne yére bi ngay préparé pour bu subaa nga demee ko ci dëju ki nga xam ne moom moo fanaanoon ci néeg bu lëndëm bi. waaye ki nga xam ne moom nga bàyyi ci kaw suuf, mu ñawlu yéreem bu rafet, fas yéene koo sol ci sa dëj, fas yéene takkaayu ci dëj bi nga xam ne fa la jëm, moom dafa yaakaarul ne, xamul ne est-ce que dina séqi tànk pour dem ca dëj boobu. bari na ñoo xam ne dañoo jëloon oto dugal ci néew dem di ko defari, dem di ko yóbbu fi nga xam ne mooy këru dëgg, oto ba ci boppam def stock, am ñeneen ñu ànd ak ki nga xam ne moom lañ doon suturaali, muy ay dëj yu baree bari. est-ce que ki nga xam ne moom yëkkati na som boo xam ne yàlla taxul, fas yéene koo jaxali, li may wax toujours, am na ñoo xam ne seen dem dëj ñàkk a dem dëj moo ko gën, ndax xamuñu lan mooy dëj. dëj mooy ki nga xam ne moom yow nekkandoo woon nga fekk moom, muy dund ngay dund, muy lekk ngay lekk, ngeen di ànd di dem ci marché bi, ngeen di ànd di def li leen neex, wala ngeen ànd di def aw safaan, kooko jóge na fi. yow dëju bi ngay dëju ci bés bi nga xam ne moom mooy bés bi nga xam ne ci lañ ko yóbboo këru dëgg, loolu lañ naan dëj. ndax bu fekkoon ne daf la fekk ci bureau doo dem ca bureau ba da ngay dëju, su fekkoon ne da ngay jaay marché dootoo dem ci marché ba jour boobu da ngay dëju, su fekkoon ne tey da ngay jaayee ko jënd doo dem di jaayee ko jënd, tax jour boobu jouru dëju la. kenn ku ci nekk da ngay toog ndax doomu aadama moo fi jóge. dëju boobu nag nga war a dëju ci jour boobu, nga defee ne est-ce que jël chaise toog ci suba ba ngoon jot, li may wax toujours mooy dañuy jëw di jëw ba jëw ki dee, ki nga xam ne dafa dee ñu yóbbu ko dellu seeguñu sax ñu ngi koy jëw, di jëw sa nawle, di wax naka sa dul noonu, lu nekk nga créé ko ci dëj bi nga xam ne wóoru la, ndax sa kàddu gii nga yëkkati di jëw nit, ndax kàddu googu dina daanu wala du daanu. yàlla jël na sa nawle, defar nañ ko, yóbbu nañ ko ci xabru bi nga xam ne fa lañ ko war a denc. yonent bi jàngaloon ñu naka la ñuy dëje. yonent bi dafa ne woon su fekkee ne doomu aadama bi génn na ci quartier, gox bi am na ku fi génn,
diiwaan bi am na ku fi génn ñi wër kër gi nga xam ne fa la dëj ba am ñooñu ñooy togg indi ca kër ga waaye du kër ga la ñuy taale ay mbana ak di yàq ñee dëpp seen cin ñee def ko grand place ñee def ko waxtaanukaay ñii di ci wane mbub mu gën a rafet parce que yonent bi daf noo jàngal nu ñuy ngéntee jàngal ñu nu ñuy dëje jàngal ñu ba jàngal ñu nu ñuy céetale jàngal ñu suñ fi génnee naka lañ ñuy defare doomu aadama bi nga xam ne moom munkar ak nakiir dikkal na ko di ko laaj yoo xam ne laaj yu tar la nga xam ne loolu mooy examen bi nga xam ne moom moo gën a mag ci examen yi xale bu fi examen te amul bu ko neex bu ko yaboo bañ a jooy ndax examen ngi ci examen yi nga xam ne ku ci réussir yow sa lépp baax na mais ku ci réussirul kooku sa lépp bon te amul kenn koo xam ne du jaar ci examen boobu nga xam ne moom moo nar a am mooy doomu aadama bu fi jógee rek danañ la juger ak koo mënti doon nekkoon doomu aadama nekk fii ci kaw suuf dinañ la laaj yooyu ñu lay laaj nag am naa benn nga daal di trouver laaj yi nga xam ne moom lañ lay laaj am naa benn nga ñàkk a trouver laaj yi nga xam ne moom lañ lay laaj boo ko trouver yow fii ishatin radiya su fekkee ne nag trouver woo ko fa auzu billah ñu ngi muslu yàlla ci ñàkk a trouver baat yooyu nga xam ne moom lañ ñuy laaj moo taxoon mag ñi ñépp suñu demoon ci dëj ba ñu ne denc nañu ko ba pare li ñuy njëkk a def mooy ñaanal ko yàlla yal na yàlla jubal layam doomu aadama bi su génnee àdduna yal na yàlla jubal lay bi nga xam ne moom lañu lay laaj lay boobu nga war a lay yal na yàlla jubal làmmiñam ba liñ koy laaj mu mën a réussir ci li nga xam ne moom lay tontu ki nga xam ne nag moom moo nekk ci biir xabru ak ki nga xam ne moo ñëw ci xawaare bi du benn ndax doomu aadama su fekkee ne dund nga juróom fukki at ñu ne tey sa borom kër moo génn àdduna ñu ne kaay leen ñu jàngal ko naka la ñuy jàppe wala kaay leen ñu jàngal ko naka la ñuy sangoo mal asaf am na lu xew ndax doomu aadama bi bu juddoo ba am fukki at te faweewul julli dañ ko cee war a dóor bu amee juróom ñaari at dañ ko war a jàngal nu ñuy jullee waaye su demee ba am fukki at te duy julli du ci fo nga di ko wax mu mel ni ku la déggul dañ ko cee war a dóor bu amee fukki at ak juróom ñett te fekk na julliwul moom dañ koy bindal comme li ñuy bindal yaayam dañ koy bindal comme li ñuy bindal baayam ci li nga xam ne moom mooy bàkkaar kon foofu la sa bàkkaar di commencé ak sa yiw léegi yow nga dund ba am juróom fukki at yaa ngi woon ci néegu sëy xëy na sax am nga ay doom yoo xam ne ay mag lañu nekk nañu léegi muskàllaf ndax doom ju am ñaar fukki at nekk nga muskàllaf yaay jooju naka lañ koy dëjee di ko jàngal naan ko moom mokkalul jàpp bi ni ñu war a jàppee ca dëgg-dëgg mais problème am na ndax sa fukki at ak juróom-ñett nga waroon a pratiquer tegaat na ci fanweeri at ak ñaar wala fàttaat nga ci ñeent fukki at ak ñaar te loolee lépp xamuloo naka yow nga war a mën a jaamoo sa borom est-ce que yàlla moo ne la di nga dundaat ginnaaw bi sa borom kër boobu gaañoo wala ginnaaw bi sa borom kër boobu dëddoo àddina est-ce que di nga fi dundaat loo mën a tuube loolu ñeent fukki at ci sa ginnaaw ak ñaar yoo xam ne yow sa julli sellul
ndax li ñuy laytaayalu julli sax xamuloo te wallahi alazim lii may wax nii lu nit ñi teg bët la mooy doomu aadama boo xam ne toog na ba am juróom fukki at lu nekk liggéey na ko fi lu nekk am na ko fi mbubb mu nekk sol na ko fi lekk bu nekk lekk na ko fi naan bu nekk naan na ko fi waaye mënul jaamu yàlla gu sell gi nga xam ne moom la ko yàlla teg te yàlla jëlul sañu temps yépp juróomi yoon la ñu wax ne julli leen su ngeen di julli ci bés bi juróomi yoon lay taayale leen ko sangu wala ngeen lay taayale ko jàpp nga ne njàpp loolu mënuloo nga ne sangu boobu mënuloo ko est-ce que julli kon mën nga ko ndax julli dafa am lu ko jiitu julli dafa am loo xam ne moom moo ko jiitu ndax loolu ñu naan taxaara muy set dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy diine ji nga xam ne mooy diine l'islam kenn mënu koo defar te diine ji àndul ak set a taxaaratu dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy diine l'islam yàlla ci boppam jàngale nu ñuy jàppe mu ne bu fekkee da ngay tukki wala nga feebar nga remplacer ko nangam su fekkee ne dangaa am lor ci sa yaram foo xam ne ndox mi bu ko laalee daf la mën a lor nga remplacer ko tiim mais tiim sax dafa jàngale ni ñu koy defe mooy yàlla lépp loo koy defal moom moo la wax ni nga ko koy defale mais du yow du yaay tëb defe ko nam la neexe ñu ne léegi dañ ko war a jàngal li nga xam ne moom mooy jàpp wala dañ ko war a jàngal li nga xam ne moom mooy sangu set te jaratu ko sax nag ana lan moo lay takkalati ba tax ñu lay jàngal set sangu set ndax sangu set dafa am loo xam ne moom moo koy waral borom kër gi fi nekkoon nga nekk ak moom juróom fukki at te mosoo sangu dem na lan lañ lay jàngalatee sangu set problème boobu bu paasee dañu naan ana kan mooy njëkke li famille ku góor ki ñëw ñi nga xam ne ñoom la bokkal ndey ak famille ku góor ki ñi nga xam ne ñoom la bokkal baay ñu ne yéen a ko war a solal ñooñu àndandoo dugg ci néeg mu ni kenn ku nekk teg sa dërëm wala nga teg sa 15 ba mu nekk ñaari junni wala ñeenti junni ñu daal di indi ñeenti junni yooyu ci kanamu ñi nga xam ne ñoom ñoo deele te nga xam ne ku jigéen ki jëkkëram moo fi jóge ñoom itam famille bi mu bokkal ndey toog famille bi mu bokkal baay toog ñu ne ñeenti junni yi lañ ko koy solale ñu ne ana jaam bi ñëw taxaw ñu ne boo demee ca marché ba jëndal ko fa benn satala jëndal ko fa benn siwo na nga ko jëndal paan commencé nañ laa ber na nga ko jëndal juróom benn meetaru xartum ber nañu sa lépp ñu ne ñoom ñoo lay solal ginnaaw biñ la firee firi gi lépp luñ la bëgg a wax ci ay xas ci lañ la koy wax lépp luñ la bëgg a wax ci lu baax ca lañ la koy wax nit a dee ay doomu aadama di kenn ku ci nekk la la metti woon nga ne tey njii laa koy faj bu fekkee ne ay jigéen ñu bari ñoo bëgg a muuru waa ji nga xam ne moo jóg ki ci gënoon a yéwén ci lañ koy xam ki ci amul woon dara ci lañ koy xas gis nga wujju peccorgo yi nga xam ne moom la ñuy defalante ci kër yi dañ koy def ba bu doomu aadama génnee àdduna ñu ciy wax li nga xam ne moom la ñuy wax ci ngénte yi ak ceet yi doomu aadama naka la mën a amee boroom këram génn àdduna indi na ñeenti junni yooyu juróom-ñetti junni lañ koy faye ñan ñoo koy fay mooy jigéen ji nga xam ne moom la jëkkër ji génn àdduna mu toog xartum bañ ko jëndal da koy fay siwo bañ ko jëndal da koy fay paan biñ ko jëndal da koy fay ndax dañu naan pootu mujjantal
su rongoñ yu mujj dañuy indi kaye teg su ma fekkee ne yow sama yaay dafa gaañu woon wala sama baay dafa gaañu woon nga ñëw fa jox ma junni, yow li ngay jooy ki dee yaa ngi xool ndax yaa Sayda junni bi ma ko indiloon bi ndeyam deewee est-ce que junni boobu la ma indilaat wala daf maa ñox ñaari junni. dañ koy bind ci kaye ndax ëllëg dëj day amaat suñu ñëwee di la ñaanal lépp luñ fa def ngistal da nga gis koo xam ne taxaj na juróomi junni ne daa ñëw dimbali si nit ki, étranger yi ñëwoon defe ne da koo dimbaliwu ko, kooku moo ko njëkkoon a lebal da ko koy fay ndax léegi affaire yi ndawtal la. léegi kenn defatul te yàlla tax, dañuy commerce ci ngénte, dañuy commerce ci céet, dañuy commerce ci li nga xam ne mooy dëj. bu ko defee ñi nga xam ne ñoom ñoo xeesal ba weex sol lu oyof, ñoom ñooy bokk ak maas ndax ñoom ñoo bokk catégorie nga xam ne moom la ñu bokk. ñi nga xam ne dañoo oyof mbubb bi maanaam ñoom seen loxo jotul seen ginnaaw, ñoom itam ñooy bokk ak maas. waaye kenn ku ci nekk ci kuréel yooyu yaa ngi jëw yendoo ko suba ba ngoon. xam nga doomu aadama dina ñëw ci dëj yore kurus nga defe ne day wax lu baax mais xamul sax kurus gi ku dem sax da koo àbb. waaye comme ca dëj ba laa jëm dinaa sol sama xartum bu baax wala sama vaal bu baax, tegoo kaala gi fii lañ koy teg ci mbagg, jël kurus ga téye laa ilaha illallah du jub ci kurus googu benn yoon. fàtte ngeen ki dee dafa mel ni yow mi nga xam ne yaa yendu ci dëj boobu yow doo dee. mu am benn phénomène boo xam ne bu doy waar la te suñu góor ñi di ko def, muy suñu rakk yu góor yi, muy suñu doom yi nga xam ne ay doom yu góor lañ, muy suñu borom kër yi. ana ku dee lan nga koy filmer di ko jox ñeneen ñoo xam ne ñëwuñu woon ci dëj bi nga xam ne defar nañ néew bu rafetoon kenn du ko suul. xam nga néew bu rafetoon mënoon nañ ko bàyyi ci suñu salle décorer ko salle bi, mais néew rafetul, jarul nit di dem ba ci bàmmeelu doomu aadama di ko filmer di ko dugal ci internet bi. ku ko waroon a xam ko, ku ko waroon a gis ko, képp ku ñëwul woon ci rob ba sax di nga xam kii naka lañ ko sànge naka la mel. ñii di filmer, ñii di photo, ñii di def lu leen neex. doomu aadama bi toujours dafay fàtte ne moom li dal kii dina ko dal. toujours yàlla wax ak doomu aadama ne lii nga xam ne mooy dee ak waar la goo xam ne dafay gane si ku ne. malaaka mi ma yónni pour nga xam ne mooy def si waar woowu, malaaka moomu dina gane ku ne. su ñëwee di la gane si moom soxlawul dara, mënoo koo jox basan mu toog, doo ko jox fauteuil mu toog, mënoo koo jox chaise mu toog, soxlaalu la dara lu dul rocc sa ruu. loo ko ganalee lu dul sa ruu soxlawu ko. gan goo xam ne nag bu ñëwee ci kër ruu lay jël si, bu ñëwee ci kër dafay dog bànneex yi nga xam ne ñoo nekkoon ci kër gi. bu ñëwee ci kër ku mu nuyu kooku dootul wax. kooku bu fekkee ne nee nañ dina la gane si mu gane si nit nga gis ko, loolu dafa waroon a nekk waar. ndax yàlla dafa ne woon su doomu aadama bi bëggee waaru dafay delluwaat ci alquranul karim ak noo mën ci toll mu wax la say sikk, wala mu jege ñoo xam ne dañoo nekk ci hôpital di gis ñi nga xam ne dañoo dee, wala mu jege ay armeel ndax mu gis ñi nga xam ne dañoo dee. mais dee moom léegi nekkatul waar, ndax suñ nee diw dee nag xale yu ndawaan yi ñoo fay jiitu pour xool ki nga xam ne moo dee te duñ ko ragal. kon xam nga kon dee moom nekkatul waar.
mais yow comme que yow soo deewee doo waarati kenn te ngaa jubbantiku balaa dee di ñëw. doomu aadama bi li koy xaar su ko xamoon dina xam ne dee waar gu rëy la, ndax bi la yàlla joxe sa ruu nga nekk fi di def lu la neex ne yàlla dund gi man sama dund boolewuma la ci, li ma séq ak yow mooy jullit laa mu yem ci sama làmmiñ, samay cër mënu koo wane, samay jëflante mënu koo wane. waaye nag fuñ ne jullit laa man dinaa ne man itam jullit laa, ñu ne Muhammadu Rasulullah nga ne eskay, Sëriñ Tuubaa nga ne eskay, Maam Alaaji Malik nga ne eskay. jéemuloo xam nag yonent bi lan la la jàngal ci mbir mii ñuy waxtaane muy diggante dee, dekki, barzak, yowmal xiyaam, ñett yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk ci sunu kanam te ala buddo dafay agsi. amul nu doomu aadama bi rawukaay, ndax yàlla nee na bés boobu nga xam ne moom la ñuy waxtaane te agsee guñ ci, nee na su ñëwee doomu aadama yi kenn ku nekk da ngay rëj-rëjloo, kenn ku nekk di xool sa morom, kenn ku nekk sonn coono bu tar goo xam ne doo xam lu leen ciy jële. da ngeen di dañuy jekki rek dégg benn kàddu bu daan ne su fekkee ne da ngeen di bëgg a rëcc, su fekkee da ngeen a bëgg a daw, su fekkee da ngeen a bëgg a làqatu, daw leen ngeen làqatu ji. da nga ci gis doomu aadama nee nañ boo xam ne dafay dawe Ndakaaru par exemple daw ba Kees daal di taxaw defe ne am nag rawtu, ndekete ci benn tànku malaaka ci la doon daw. yàlla danaan malaaka bi dajale waatal say tànk, doomu aadama yépp dajaloo waat. yàlla ku koy daw foo làqu da lay të, ndax nee na la li nekk ci sa buumu xol man maa la ko gën a jege. sa battement de cœur ni muy tëbee ak di dal maa la ko gën a dégg, maa la ko gën a xam. yàlla dafa jege nit jegewaay boo xam ne, dafa jekkoo nit jekkuwaay boo xam ne ku yebu woon ragal ko, ndax daf la jekku ba nga xam ne amul dara lu nekk ci yow loo xam ne su ko yàlla joxoon ordre tey ne ko loolee na metti yow boo tëddee it doo nelaw. par exemple tey ku fekkoon ne yàlla dafa ne yaa sayda diggante gee ba fajar yow doo ko nelaw, teg ma benn bëñ buy metti ci fanweeri bëñ ak ñaar yi nga xam ne moom la ma jox, du ma nelaw, ñéppay nelaw ba mu des man. su fekkoon ne benn baaraam la doomu aadama bi yàlla ne ko baaraam bii tey jii dina la teree nelaw, ñéppay nelaw te doo nelaw. kon yàlla nim la jekkoo même ci sa corps membre yi ci nekk yépp ay soldats yi yàlla lañu yoo xam ne bum ci mettil nga yëg ne yàlla la. gis nga nit ki nga xam ne moo feebar moo gën a xam ne yàlla mooy yàlla, surtout bu ñëpp tëddee di nelaw moom mettit boobu tere koo nelaw, kooku xam na ne moom yàlla rek moo ko mën a teg lii. moo tax ki feebar mooy gën a jege suñu borom, ndax fu mu toll mi ngi ñaan yàlla yal nag ma teggi lii. gis nga ki ñàkk moo gën a mën a jege suñu borom, ndax toujours mi ngi ñaan yàlla yal nag ma teggi lii. yàlla nag ne la am na loo xam ne du jaas muy dee, ndax kullu nafsin zaiqatul mawt, kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. lii sax mooy borom bi nga xam ne moom kese moo tedd te moo sell, moom kese moo fiy des. yàlla ne la di nga juddu, yàlla dogal nga juddu, juddoo ndoog sa morom yu bari te màgguñ. yàlla ne di nga màgg nga nekkandoo woon ak sa morom yu bari te bi ngay màgg booba la leen fi yàlla di jële. nga nekk di màgget, ñi nga nekkandooloon ndaw ñoom jóge fi
yàlla di la may toujours saa su tuub nga lànk ne yow du ma tuub. ndax tey su fekkee ne doomu aadama bi sa moroomu doom romb na la sol loo xam ne col googa l'islam d'accordu ci nga ne ah cey ba may ndaw, xam nga ne tuuboo tuubuloo say at ñoo la nax. képp koy xam ne dafay taaral lu bon su fekkee ne defatu ko tuubul. xam nga ki tuub mooy kan? mooy ki nga xam ne dafa def mbir ba xam ne mbir mii defuwul lii de yàlla bëgg ko mu fas yéene koo tuub daal di koy tuub nag ci tuubin boo xam ne jàpp na ci xolam ak xelam ne loolu dootu ko masatee def. lan moo tax ne dootoo ko def? est-ce que danga koo bëggul a def? déedéet, yàlla moo ko bëggul. te man lu yàlla bëggul duma ko def. noonu la ñuy tuube. waaye nekk ci mbir ba pare di xas mbir mooma daal di ne loolu de yàlla bëgg ko waaye man mënuma koo bàyyi. di maanaam yow yabuloo sa bopp, da ngay jéem a yab sa borom mi nga xam ne moo wax nga ni waaye. xam nga bu doomu aadama yi demee ba nga xam ne yàlla nee na ñu ni waaye rek, képp koo xam ne moom dafa déggal boromam subhanahu wa taala kooka moom nanga ko tegee côté. ndax képp koo xam ne am nga fitu yàlla ne waaye yow mi nga xam ne yow yaay jëflanteeg moom yéemu laa def dara. ndax képp koo xam ne ragalul borom ba borom di wax mu ne waaye yow yéemuloo def doomu aadama yi dara. te da nga sóoraalewul bés bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane. kon ba tey ñi ngi barzak. naka la ñuy dundee dund bi nga xam ne moo nekk barzak? yàlla wax nañu ko. mu ne doomu aadama bés bu nekk dana am juróomi mbir yu ko dikkal di yuuxu di xaaju di wax. benn bi suuf la, danaan yéen doomu aadama yi yéen a ngi ci sama kaw di bajantu waaye bés dina ñëw ma bajantu ci seen kaw. yéen doomu aadama yi kenn ku ci nekk ci yéen suy tëdd day jël darab bi nga xam ne moo yendu woon daal di koy fëgg ndax benn suuf bañ cee des. waaye bés dina ñëw ma doon darab boo xam ne ci ngeen di tëdd. yéen doomu aadama yi yàlla mi ngi ma tàggat ngeen di dox ci sama kaw. yàlla mi ngi ma tàggat ma ne nemm ngeen di def ci sama kaw lu leen neex. xoola suuf ni mu nangulee boroomam. gis nga yàlla bi mu ko nee neel ñaay yi sama jaam yi nekk ci sa kaw ba tey dane ñaay. ñi am fitu nekk ci kaw suuf di jaamu seen borom rek na xam ne ci biir suuf si lañ jëmaat. ñi am fitu am ci suuf si loo xam ne dangay dem liggéey nit ba mu sotti ñu ne la gas ko suul nga daal di wàq suuf si ba mu neex la daal di tudd turu doomu jaambur, tudd turu ndeyam, tudd turu baayam, wàq suuf si nga xam ne jaamu yàlla la nga def ko ci ne kooku na yàqu. bu fekkee ne ca bureau la nekkoon nañ ko dàq, bu dee da doon commerce na yàqule, bu dee ak lu mu mënoon di doon. bu dee am na ñoo xam ne seen tur sax su fekkee génn na tuuti dañ leen di yàq. fan nga koy def? xar suuf si dugal ko ci. ñii di liggéey nit ñi di dugal ci suuf si, ñii di ci tabax ay pale, ñii di. te yàlla dafa ne woon doomu aadama yi waaye yéen fan ngeen nekkoon ba jëye ji ngeen am dal ci seen kaw? ñu ne ñun dañoo nekkoon ñoo xam ne amuñu woon kattan ci kaw suuf. yàlla ne leen xanaa suufu yàlla si yaatuwul ba fuñ la fitnaale ngir sa diine nga daal di toxu foofa dem feneen foo xam ne kenn du la fa fitnaal ci sa diine. waaye tey kan mooy toxu di dem fenn? foo dem ci kaw suuf si am na ñu ko xotti di ko jaay mel ni ñoom ñoo ko moom. lu àll sori sori boo fa demoon tey jii ne damay samp kër dëkk fa dañ lay jaay suuf soosu.
suuf soosu yàlla waxoon joxoon nit ñi garanti ne ne fuñ la naree sonale sa diine tax gàddaayal boo gàddaayee di nga dem ci suuf soo xam ne danga fekk ne kenn moomu ko yow nga nekk fa dëkk fa mën a rawale sa diine. ban suuf la ñuy demati di rawale suñu diine? lan moo lay naqari ci kaw suuf te yàlla bañ ko nga ne man damaa jóge Dakar damay dem Gàmbi pour dëkk fa ndax bu ma gisati lu naqari yàlla amatul fenn. ndax foo dem njëg lañ lay laaj pour daggal la suuf. gis nga bu fekkee ne dañ koy joxe exemple ci suuf ñi nga xam ne ñooy mag ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ku ci mel ni maam Serigne Touba nee nañ dëkk na Mbàkke Baari, dëkk na fii, dëkk na fee, dëkk na Jurbel, dem na ba Touba fa la mujjee. ku ci mel ni maam Alaaji Malik jag saaw mi ngi fi, feneen ak feneen ak feneen mi ngi fi, ba tey Tiwaawan fa la mujjee. ñooñu lan lañ doon daw ak lan moo taxoon seen fëx yu rëy yooyu ñuy daw. ndax ville boo ci nekkee li fu bëri ay nit boo fa nekkee waxuma la yow ne rëcc nga, mais sax njaboot ñoom seen njaboot yi lañ doon rëcc, lañ doon bëgg a sëbe ba tax ñu nekk ci digg àll bi di bay di ko dundee, di jàngale alquran, di delloo si nit ñi, di leen wax ne nag dee am al mawtu baabun, dee buntu la de sama mbokk yi. kullu naasi daaxiruku, amul kenn koo xam ne doo dugg ci buntu boobu nga xam ne mooy dee. amul kenn koo xam ne yaa ngi dund te doo dee. suñu borom subhanahu wa taala delloo si ñu ba sonn nañu ñetti dund am na, bàyyi leen ci xel. benn dund bi mi ngi teew, bi ci des mi ngi teew ndax képp koo xam ne deewaloo bés bu nekk nga gis ku dee. moo tax dee dafa teew, ku ne xam nga ne moom di nga dee, mais lan mooy suñu problème mooy est-ce que ku dee di nga dekki. yàlla mu ne xaaral ma jox la misaal. su ma lay jox misaal dama lay jox misaal ci li nga xam ne yow ci ngay dunde, moom ngay dunde. doomu aadama bi tey ànd naat moroomu doomu aadamaam, ñu dem ci seko bi ñu jox leen kenn ku nekk jiwu. man ma jël sama jiwu xolli ba mu jeex, ma bees ko ba mu rafet, daal di jël kemb gi xool ko mu rafet, ma daan ne waa su fekkee ne man dama koy bay mën naa yàgg, kon naa dem ci commerçant bi jaay ko sama saaku kemb bi man koo jëfandikoo léegi. ki ma àndaloon moom dafa jël saaku kembam xaar ba mu taw mu dénk ko suñu borom subhanahu wa taala. saaku kemb boobu bi mu ko bayee ba nawet bi wàcc, bi nga xamee ne moom dem na ba buddi gerte googu, am na ci ay naaf yu baree bari. naaf mooy jal yu ndaw yi nga xam ne moom la ñuy jal ci àll bi. naaf yooyu bi mu ko bàccee am na ci ay saaku yu baree bari. kon man li ma fajoon kooku dina ko faj, mais kooku dina desal, te man fàtte naa ne mosoon naa am kemb. bi maanaam yàlla soo ko joxee sa dund mu sakkanal li nga xam ne moom mooy sa ëllëg. su fekkee ne yàlla danga koo jox kilo dénk ko yàlla ton la lay fay. noonu la ñu mën a xamee lan mooy dee. ginnaaw ba nga jógee ci sakaraat, muy sukuraat soo xam ne su tar lay doon, nga xam ne yonent bi sax ci boppam doon na wax ne inna mawta la sakaraat. ndeke daal dee am na ay wextan, ndekete dee am na ay waxtan. sukuraat boobu ñu waxoon ci lu bari bii paase, ba di la wan ne la sukuraat am na ku ko melal doomam ci gént, mu doon nitu yàlla, mu daal di gént doom ji gént ko fekk moom dem na barzax bu yàgg. mu ne ko bàyyi lan mooy sukuraat, mu ne ko su ma la ko bëggee melal day mel ni nga jël sa benn ginaar dindi dun ko yëpp di ko saafte
nu mu tuddati ci diwlin te yow rendiwuloo. lan moo gën a metti loolu? yàlla dina ci jaarale doomu aadama bépp boo xam ne mos nga dund di nga mos dee. ginnaaw kaasu sukuraat boobu ñu yóbbu la denc la ci sab xabru, foofu la ñu yemoon, ñu daal di lay dekkal jox la sug ruu nar laa audité di la laaj sa diine, dinañ la ko laaj la kan mooy yonent bi, dinañ la laaj yàlla moom mooy kan, dinañ la laaj yow sa dund, dinañ la laaj sa dërëm bii nga amoon naka nga defoon ba am ko, waaye dinañ la laaj bi nga ko amee ba pare fan nga ko dugalaat, dinañ la laaj sa ndaw bi la ko yàlla joxee ci lan nga ko paase, dinañ la laaj sa màgget lan nga ci jariñ ndaw ñi nga xam ne ñoom nga dëkkaloon. bi maanaam yonent bi wax na ci xadis ne doomu aadama yëpp ay sàmm lañ, te kenn ku ci nekk li nga doon sàmm yowmal xiyaam dinañ la laaj naka nga ko doon sàmmi. léegi nag doomu aadama boobu moom noonu lañ ko dëjee, noonu lañ ko dencee, kon nit ñi di dem benn par benn. yàlla ne ñii dañoo dee ci am ndox ñu jël leen suul, ñii dee ci am ndox la nekk ca géej ga lekk leen, ñii dañoo dee ci tremblement de terre, mooy dafa am yoo xam ne yàlla daf ko denc ci suuf si mu nekk ay safara yoo xam ne bu demee ba nga xam ne fi suuf si amatul doole, loolu dafay toj. bu tojee dafay am ndox moo xam ne bu ko laalee day exploser, bu ko defee suuf si dafay xar, loolu nekkoon safara si génn, loolu la ñuy tuddee volcan. am na ci ñoo xam ne ci loolu la ñuy dee, am na ci ñoo xam ne su seen waxtu jotee dañuy dagg bee dugg kaar daw ba ca géej ga, foofa la ñu war a deewee ñu dugg. am na ci ñoo xam ne dañuy sukkuraat ci seenu kawlal, yàlla jële leen fa. am na ci ñoo xam ne oto la ñuy dajeel mu rey leen, am na ci ñoo xam ne mala la ñuy dajeel mu rey leen. kon nit ñi di dee benn par benn, waaye yow da nga yaakaar ne doo dee. ñi bés bu nekk yaa ngi waxi nit ñi siggil ndigaale. gis nga bés bu ko mbokk nit ñi déggatul, yow say mbokk ñoo koy dégg ci yow. bés bu nekk nga dem ni siggil ndigaale, mbokk ñi nga xam ne ñoom ngay wax ne siggil ndigaale buñ ko déggatul ci yow, yow say mbokk ñoo koy dégg. ça veut dire que yow yaay dee. ba tey bàyyiwoo xel ne dee moom dina ma gane si, ndax ku bàyyi xel ne tey ngay dee ci jour boobu moom doo fa def lu bon. yàlla nee na may jël nit ñi kenn par kenn, génération par génération yi. léeg-léeg ma sélectionné ay nit dugal leen ci car rapide ñu dem. léeg-léeg gis nga Titanic, gis nañ ko ñun fii ci Sénégal, amoon nañ fi batalo Joola, ñooñu la yàlla boole ñoom itam ñu bokk benn bés bu ñu war a dem. yàlla nee na bés day ñëw nag boo xam ne dama soxla ñépp demandoo. dafa am bés boo xam ne dernier bés la boo xam ne amul keneen kuy taxaw ci kaw suuf. bés bi neex yàlla mu ne képp koo xam ne dangaa rooti woon doo ñibbi, ki taxani woon du ñibbi, ki jaayi woon du ñibbi. amul kenn koo xam ne bés boobu dina la fekk fenn, ci waxtu woowu dina la fekk fenn ngay delluwaat fa nga jóge woon. mu ne iza samaa'un fatarat wa azinat li rabbiha fa huqqat wa iza al ardu muddat wa alqatna fiha wa taqallat wa azinat li rabbiha wa huqqat ya ayyuha al insan ma gharraka li rabbika al karim allazi khalaqaka fa sawwaka fa adalak fi ay suratin ma saa rakabak. nga xool yàlla li muy wax foofu mu ne bés bu asamaan si di xar-xaram yooyu
di génnee ña muy génne muy dindi suuf si li ci nekkoon di ko jallax ci kaw mu ne doomu aadama bi lan moo nekk sa digganteeg sa borom maa xarraka bi rabbikal karim lan moo dox sa digganteeg sa borom ba fi nga amee temps te loolu ak seegul nga mën fee defal sa bopp mu ne waat isa sama un saqat noonu asamaan si di def ak melokaanam yooyu nga xam ne moom lay wax yàlla di ñu ko waxal ba pare daal di koy bind ci li nga xam ne mooy alquranul karim di ñu ci fàttali lu baree bari di la wax yow doomu aadama laajal ñi la jiitu woon naka la ñu jëflante woon ak ña nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy garde fi nga xam ne fa lañ leen di mbugale ñi nga xam ne ñoom ñoo garde fi nga xam ne ñoo fa la ñuy mbugale doomu aadama dañuy jekki ba yàgg ñu daal ne doomu aadama daal jaaxal nañu ñu daal yërëm nañu doomu aadama waaye lan moo leen indi ci mbugal mu tar mi xanaa yéen fa ngeen nekkoon ci àddina waaraatekat amu fa woon ñu ni ah kay xam nga li ci gën a garaaw mooy foofu dafa amul xaaral ma jàdd ko ñag xaaral ma fen amu fa xaalu balaa xat jaana nazir dikkaloon nañu ñu ñuy waar fa kazzabnaahu ñun ñoo leen weddi fa qulnaa ñu wax maa nazzala allahu min shay'in amul lenn lu fi yàlla yabal in kuntum illa fi dalalin mubin ñooñu ñoo yàlla nee na bés dina ñëw ma yabal ruux muy jibril mu ànd ak malaaka yépp ñoom ñépp ñu sàppi bu ñu sàppee nee na laa yatakallamuuna illa man azina lahu rahman nee na kenn du wax lu dul ko yàlla wax loo waxaala sa waa ban booy wax itam jàmm ngay wax de luñ la wax loo loolee ngay wax ba pare nga yem ci mu ne zalikal yawmul haq nee na bés boobu mooy bésu dëgg xam nga bés dina ñëw doomu aadama xam ne dëgg ñëw na yàlla nag nee na yawma yaqumu ruuhu wal malaikatu saffan ñuy nekk ay état majoram mu di leen def loo ñuy def mu di leen bàyyi loo ñuy bàyyi ñooñu ñooy al muqarrabuun ñooy gën a jege seen borom waaye yàlla dafa ne ki nga xam ne moom mooy responsabilité yi nga xam ne moom la malaaka yi yor yëpp ki nga xam ne moom mooy seen chef mooy ar ruux ñun ñu gën koo xamee jibril mu ne yawma yaqumu ruuxu bés bi nga xam ne jibril jóg na te moo gën a xaritoog doomu aadama parce que moom la yàlla doon yabal ci doomu aadama yi képp ku fi am risaala jibril mooy ñëw ci yow ne la yàlla nee na nangam wax yu bii nangam kon jibril moo gën a jege doomu aadama yi waaye yàlla nee na yawma yaqumu ruux wal malaikatu ak malaaka yépp sa fan ñu sàppe ñoom ñépp nee na kenn du wax xam nga doomu aadama dafa gën a néew li ñuy wax jinne dafa gën a néew li ñuy wax malaaka yàlla nag am na bés boo xam ne su jotee dafay jël doomu aadama yi teg leen ci digg bi jinne yi wër leen ñoo leen ëpp dinañ leen wër lu mat ñetti yoon malaaka yi wër leen lu mat ñetti yoon fan la rawtu am kenn du raw suñu borom subhanahu wa taala mu ne zalikal yawmul haqq loolu mooy bésub dëgg ba waaye liman shaa minhum ku muy soob ci yéen na nga jaar fi la yàlla jaarloo
mu soob yàlla toujours daf lay bàyyi ak sa xel toujours da lay bàyyi li nga bëgg nga def ndax yeneen bi sax nee na laa ikraha fi diin kenn du wax nit ki tey nga nekk ci diine l'islam fal force amul nit ki danga koy bàyyi ba nga xam ne diine convaincre na ko moom mu duggal boppam ci diine waaye du man maay jël sama doom na ko tey nga nekk ci li ma nekk fal force amul waaye kañ la diine di forcer mooy bi nga wommatee sa bakkan ba ne man sama nos gi jox naa ko sama borom subhanahu wa taala yàlla jaare la ma fa la neex mooy nangu ngaa wax baatu seede yi nangu nga ne ab jullit nga léegi nag fa neex yàlla fa nga war a jaar waaye bi nga duggagul ci diine yàlla waxu la dara dafa ne la defal lu la neex waaye soo deewee man itam ma def la ma neex waaye keroog ba nga nee man jullit laa jël sax nos jox suñu borom ne ko jaarale ma fa la neex léegi nag suy woote yow dalay woo ndax danaan yaa ayyuhal lazina amanu te lépp lu jafe ñooñu la koy sant ndax ki nga xam ne moom gëmagu la mënoo koo wax dara donc danga koy bàyyi mu nekk ca la ko neex waaye nag loolu lépp dafa am limite ci jour bi nga nee man ab jullit laa comme que nee nga ab jullit nga dugg nga ci daairatul islam léegi nag dañuy lépp lu ñu teg ab jullit dañ la koy teg nattu yi ñuy nattu jullit ñi dañ la koy nattu julli geeg koor gi dafay nekk fal force ci yow jëflante yu rafet yi day nekk fal force ci yow def lu baax li day nekk fal force ci yow léegi nag ba nga nekkee jullit ba pare daal ne loolu lépp nag moom mën nañ koo baare yow dafa ça veut dire que yow da nga ne jullit laa waaye gëmuloo lan mooy ak jullit moo tax jullit toujours dafa war a seet lan la yàlla wax mu teg ca tànkam te bañ koo teggee waaye jullit laa mënumaa bàyyi nangam yàlla moo ne nañ ko bàyyi nga ne waaye nag bu boobaa dañuy seet yow sa jullit fan la fee doote nag takfiir nit na ko di ko génnee ci diine ji kenn amul droit wu ne diw ñoom kuréelu diw ñoom yéefar lañu te ñu ngi wax ashhadu an la ilaha illallah amul benn yoon bu la yàlla mayee droit nag nga naan diw mi ndax kenn mënta dugg ci xolub kenn amaana sax ki nga yaakaar ne moom du jullit xëy na moo la gën amaana rëy gi nekk ci yow ba tax nga ne kii du jullit di askanale yow sa bopp jullit xëy na sax kookee rëy googu nekkul ci moom moo tax nañuy moytu bu baree jaam ñi jaamu yàlla lañu nañ leen wax li nga xam ne moom la yàlla wax te yem ca waaye kenn amul droit ne diw mii du jullit en tant que yaa ngi koy gis ci jàkka ji mu ngi jullit ay tant que yaa ngi koy gis bu nit ñi di woor mu woor la neen la ca des digganteem ak boroomam la danga koy bàyyi ak boroomam nag ndax yàlla moom arhamur rahimin moo gën a mën a yërëm kuy yërëm donte nag nee na sadidul iqaab man maa gën a tar mbugal waaye loolu lépp dañ koy bàyyee suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu bind ba pare nañu jaar leen ci yoon bii bu ngeen ci jaaree di ngeen jub muy siraatal mustaqim gi nga xam ne moom la ñu jaarloo képp koo gis nag mu nekk ne man jullit laa di pratiquer li ñuy jullee ak ni ñuy jàppee ak ni ñuy defee yow amoo benn droit nag na ko yow doo jullit ndax kuréel ga ma bokkoo ci ndax yàlla moo gën a mën a toloore yàlla bu ko neexoon ku jaarul fi nga xam ne foofa la jaarlu mu rëq sa ndigg te defu ko kon nag jaamu yàlla yi tamit dañ leen di bàyyeeg ki nga xam ne mooy seen borom waaye li ñu yàlla jàngal danañ leen ko jàngal àllaaxira kat ku fa ñëw te amoo melokaan wi àllaaxira ku fa ñëw te defi woo nii yàlla nee na nangam ji moom moo lay xaar loolu la jullit am droit wax ko ak moo ko jullitam waaye yow doob jullit moom jullit bu ko wax ab jullit est-ce que kooka moom jullit li ci des mooy ñun ñëppay tarxiis li ci des ñun ñëppay bàkkaarkat lañu kullu naasi xattaa'uun doomu aadama yëpp dañuy def bàkkaar wa xayrul xattaa'uuna at-tawwaabuun ñi nga xam ne nag ñoo gën ci ñi nga xam ne ñoom ñooy defi bàkkaar mooy ñi nga xam ne suñu defee bàkkaar ba xam ne def nañu bàkkaar dañuy wëlbatiku suuf yàlla nañu toujours maa ngi leen di may sens toujours maa ngi leen di delloowaat ci sama yoon toujours maa ngi leen di xuppu ak di fi yabal ñoo xam ne ñoo leen di bégal
ndax lenn du ak yonent lu dul xupp nit ñi ñu jóge ci lu bon, lenn du ak yonent lu dul ñaax nit ñi ñuy def lu baax. ginnaaw ba nga ne ab jullit nga mu wóor la ne bés dina ñëw ñu laaj la loolu ñu lay laaj, doomu aadama dina dem ba nga xam ne ñëpp fang nañ leen, ku ci nekk am nga kër goo xam ne yow yaa ko tabaxal sa bopp, am maa nga tabaxe ko yiw, am maa nga tabaxe ko safaan, waaye kër boo ci dugg yow yaa ko tabaxal sa bopp. am ci ñaar ñoo xam ne ay xarit lañu woon, kenn ki da doon wax moroom mi ne ko aduna bii du jeex, wala boog suñu xësee ba dee rek jeex. est-ce que ñun dinañu dem ba nga xam ne yàlla def nañu yax yoo xam ne yax yu fënax lañ, ba suuf si lekk ñu yàlla di ñu dekkala. doomu aadama boobu daal ne amoon naa xarit ci kaw suuf mu ma doon wax ne ma bu ñu xasee ba dee yàlla du ñu dekkalaat, xaaral ñu dem wëri ko, ma dem wëri ba xam fan la ne. ba mu koy gisee ca sawaaul jahim mu ne ko in kitta la turdi nii, yow kat tuuti nga alagaale ma sa alkande gi nga xam ne moom nga al maa salaxakum fi saqar, lu leen indi fii nga xam ne mooy safara si ñu naan saqar. xaalu ñu wax lan nakun minal musallin, ñun bokk ñu woon ca ñooy julli. julli moom toujours moom la ñuy jiite, ndax toujours dossier bi nga xam ne ci la ñuy enregistré ci say jëf julli nga cay jiitu. ci julli baaxee lépp baax, wala boog dinañu négocier ci yi ci des, waaye bu julli baaxul dañ dul xool sax leneen li ci des, dañ naan këpp téere ba daal ne dara baaxul ndax julli baaxul. moo tax mu ne maa salaxakum fi saqar, mu ne lam nakun minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin. ñun suñu yoon nekkul woon ci miskin moo xam ne dafa xiif ñu war koo lexal. waaye li ci gën a garaaw mooy wa kunna na'uudu ma al-qaa'idin, ñun dañ daan fo ànd ak fokat yi. wa kunna nukazzibu bi yawmi diin, ñun danoo weddi woon ne bés penc dana am, bés bi ñu taxaw tey ñuy pencoo nga xam ne yàlla danaan ñi baax yoonu aljanaa nga ne jëm leen ca, am ñu coy bëgg a raaxaloo ñu daan ne leen génn leen, yéen ñi nga xam ne yéenay kàccoor yi génn leen ci biir ñu baax. kenn ku ci nekk na nga mel yaa ko gën a xam sa bopp. balil insaanu ala nafsihi basira, gis nga doomu aadama noo mel rek xam ko. su yàlla ne yéen ñi nga xam ne yéenay ñu baax ñi jiitu leen, dañuy jiitu ànd ak seenug leer. yow mi nga xam ne amoo woonug leer ndax liggéeyoo ko woon, nga daan ni unzuruna naqtabis min nuurikum. yéen ñi ànd ak seen leer googu xool leen ñu wala wëlbatiku leen ci ñun ndax ñu jumu ci seen leer googu, ndax ñu liitu ci seen leer gi nga xam ne yéen a ngi koy leer. ñooñu seen tontu mooy irji'u waraakum, yéen dellu leen ci ginnaaw. faltamisu nuura, foofa la ñuy liggéey ak leer. leer kenn du ko liggéey àllaaxira. àllaaxira ay tool la yoo xam ne bay nañ ko ba pare góob lañ fay defi, kenn du ko ji. li nga ji fii nag moom ngay góobi àllaaxira. muy bés boo xam ne yow man abusan xamtarila, muy bés bu tar bu ñàng boo xam ne mi ngi ñuy xaar. kaana miqdaaruhu xamsiina alfa sana, bés boo xam ne dafay remplacer juróom fukki at ci sunuy bés. benn bés bu koy remplacer, xam nga ne bés boobu waajal ko war na. mu ne yent bi nag fasbir na nga muñ, sabran muñ goo xam ne jamilan bu rafet la. bés boobu nga xam ne yaraw naxaa ñu ngi koy gis ba ay dan mu sori ci ñoom,
wa naraahu moom sunu borom mu gis ko ne xariban lu jege la xam nga ñun ku ci nekk tey jii buñ ne woon dee ngi ñëw da nga naan sama moroomay dee waaye du man moo tax dañ koo seen fu sori yàlla ne wa naraahu xariba ma gis ne dee lu jege la ma gis ne yowmal xiyaam lu jege la ma gis ne dekki lu jege la ma gis ne pang ga lu jege la ma gis ne jox nit ñi seeni téere lu jege la moo tax doomu aadama bi tamit war na seet digganteem ak guddi ak bëccëg mu seet diggante tàkkusaan ak timis mu seet diggante at ak moroomam ni ñu jegeyoo mu xam ne am na lu koy xaar bu moo fi sol tey balaa am at mu rab ndax aw awloo boo koy aw awloo kon guddi gi ak bëccëg gi aw awloo gi ñuy aw awloo doomu aadama yi fan lañu jëm ci fan lañu jëm ak doomu aadama yi mooy ràbbal leen rek da lay ràbbal dugal la ci bàmmeel bu fekkee ne daan nga jaamu yàlla alhamdulilah bu fekkee ne daawuloo jaamu yàlla yal nañu yàlla musal ci li mu nar a fay ci koo xam ne daf ko lànkal te yàlla tamit gën ëpp bëggu la bu fekkee ne da nga ne man jaamu yàlla laa nangu naa ne ab jaamam laa jaamu yàlla laa nangu naa ne sama dund gi moo ma ko jox jaamu yàlla laa nangu naa ne li neex sama borom laa fi dund jaamu yàlla laa li neex sama borom la ma fi bàyyi su ko neexee mu jële ma fi léegi ba pare mënoo defar sa comportement mel ni yàlla bëgg am na lu xew mooy sa àdduna bu jege bii moom nga jëndee àllaaxira gi nar a sax àdduna bi nga xam ne dafa am limite moom nga jëndee àllaaxira bi nga xam ne dafa nar a sax mu bokk ci rëng-rëngi bés boobu ak tartari bés boobu yàlla mu ne dañuy sànni ay ferñeent yoo xam ne dafay toll ni ay bâtiment ka annahum jimaalaatu suf sànni ay ferñeent yoo xam ne day toll ni giléem yoo xam ne giléem yu mag la bu ko defee àjjana dana am ay gan safara dina am ay gan ndax ñi nga xam ne ñoo jëm àjjana ñoom dañuy wax naan dañuy wa aqbala ba'duhum ila ba'din ñu jege yontoo ñenn ci ñoom ci kaw ñenn ña ca des ñu jege yontoo xaala ñu wax ñu ne nekkoon nañ ci suñu mbokk ya waaye ñun muslihuun dañoo ragaloon fa manna allahu alayna yàlla moo nu baaxee rek innahu huwal barru rahim ndax moom mooy ki nga xam ne moo baax te mooy yërëm doon nañ ko woo bi ñu nekkee ci àddina dañ daan woo suñu borom di ko wax yàlla yàlla nag ñu baax tey nag baaxe nañu fii yàlla rek moo ñu baaxe ndax du lii mooy li nga xam ne moom lañ doon jëf fa waxaanaa mu fegal ñu ashaabu samum mu fegal ñu mbugalum lakk bi xam nga nekk boo fi toog ba coolool lakk boo coolool laal la xam nga ne lakk mel boo fi nekkoon tey ba dëgg ak xar di nga xam ne lakk mel moo tax mu ne fa waxaanaa mu fegal ñu ashaabu samum mbugalum lakk bi kon ñoom ñi nga xam